bismillahi min shaytaan rajim bismillahi rahmaani rahim mbokk yi nga xamante ni yéen a ñuy topp ci suñu chaîne bu mag bi ñi ngi fii nag tey jii ci Jannatul Mahwa di bis bu màgg muy bisu 18 safar di bis bi Serigne Touba nañ ko santale borom ñëw fii ci Serigne Abdoul Wahab Mbacké fekk ko mu tiim li nga xamante moo di alquranul karim di ko yër ñu fas yéene waxtaan ak moom ci bis bi naka lañ ko waajale ak naka lañ ko dundale muy bisu mbégte dañ koy nuyu rek bàyyi ko mu nuyoog mbokk yi ñuy seetaan bu noppee incha allah ñu waxtaanee ak moom li nga xam ne moo di guddi gi ak li ñu koy dundale. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. sëñ Ablaye Diakho ñu ngi lay nuyu di nuyu mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yépp ci bis bu màgg bi ñu bokk muy bis bi nga xamante ne nii mooy xaritu yawma sabti shaaminal asar di xidmatil muxtaari fii shahri safar muy bis bi ñu bokk muy ajjuma fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar 1446 di vendredi le 23 août 2024 gannaaw biñ la ci nuyoo nag di la ci siyaare bala ñoo ñëw ci waxtaan day am ñu ci doon fàttaliku muy soxna aji maam Faati Mbàkke ak soxna Njóoba Mbàkke ak suñ dëkkandoo bii Baye Malick Bey fii ci koñ bi ak koo xam moo doon dajale taalib yëpp ñu koy wax Nasib Sugu ak suñu benn goro bu tuddoon sëñ Bekkaay Jaxate ak soxna suñu benn jëwrin bu tudd Maas Bey ak suñu benn taalibe bu làqu ci biir mois de Ramadan bii rek ñu koy wax Maas Seck ak bàyyu suñu benn taalibe bu ñu naan Pape Diop. waa bi ñun tey niñ koy waajale fii ci jànnatu jëndoon nañ ay kab yooyu suuf sëkk pénc mi ak mbedd mi jëndoon nañ tamit ak sëkkaale kër yi ñu dendal yëpp benn fanu safarit woon nañ sëñ bu tudd sëriñ Muudu Sooda Fall mu àndoon ak ay waa këram ñu defar li ma suuf gi ak kaw gi yëpp ci wàllu setal ñun nag dañoo àndoon ak liggéey bi mbokki taalibe yoo xam ne ñooñ suñuy jëwriñ lañ yu nekk Angleterre ñu koy wax soxna Ndey Mareem Jaxate ak kuñ naan Mbay Saaxo ak Murtada Saaxo ak sëñ Jëgg Mbaay ñoom ñoo ne Italie ak Xaadim Ñang ak Sëriñ Saara Jéey fii ñu ànd kook ñaari daayira benn bi mooy waa Tasawudul Karim di kuréel 1 ak 2 ñoo doon yendoo jàng ci suba gi ñu wàcc fi ñetti kaamin ak waa daayira bu war a jàng ci guddi gi ñu fas de ànd ak ñoom muy waa daayiratu Jey Sunu Karim ñooñu nag sëñ Abdou Sylla bu Thiès moo leen jiite Casamance it sëriñ Cheikh Cissé jóge woon na fa ak ku ñuy wax sëriñ Muudu Mbay bu dee ci région yi bu dee Dakar suñu jëwriñ suñu baay sëñ Aline Jaxate moo jiite taalibe yi di président kuréel bi ak sëñ Moussa Diop ci Sibi Xutaan kër Mbay Fall sëñ Jibi Jaxate ak aji Màggat Njaay yaayam ak sëñ Bañing Njaay ak sëñ Mbay Fall ginnaaw raay Pikin ginnaaw raay ak Serigne Mbay Nger suñu mbokk la bu dee Afe Mouride sëñ Moussa Wilane mooy seen jëwriñ bu dee Casamance sëñ Gosaas sëñ Ousmane Gueye bu dee Touba Maam Cheikh Sey ak Omar Fall ak Modou Cissé ak Modou Sey ak sëñ Basirou Diop ak sëñ Omar Fall ñooñu ñooy réseau yi ñi sant soxna Faali Njaay ak rakkam soxna Fat Njaay ak soxna Jeeg Juuf ak waa Afe Mouride tamit soxna Ndey Si Ñaan lii daal mooy kuréel yi ñu àndaloon liggéey bi li jees nag mooy comme ci nawet bi lañ ne ñu ñaan ci barke Seexul Xadim borom bis bi yal na nu yàlla gën a sàmmal suñu diini gën ñoo sàmmal suñu taalibe
gën noo sàmmal sunu wàkkilu ci yàlla suñu borom te fi réew mi toll ci jafe-jafe yi ci nawet bi ak mbënn mi taw lu mu la yàqal rek dana la ko defaral mook la kayam ñu ànd xolu muñ te xam ne jamono metti na ci yëpp ñi fi nekk di régime bu bees bii tamit di sëriñ di Alaaji Basiiru Jomaay Fay ak sa excellence sëriñ Ousmane Sonko ñu may leen ab diir tuuti rek comme na ma ko waxee woon ca jumaa ja xam ne nitu diini moom luñ ma wax rek dama koy may daanaka 80 ba 100% ñu def ndànk rek te xam ne luñ yàq bu yàgg di ko defar day nuru lu yéex waaye fii balaa yàgg tuuti rek danañ sant yàlla lool ñuy ñaan ci barke bis bi ñi ci biir réew mi ak ñi ci bitim réew mi góor ñi jigéen ñi yàlla na sàmmal ñu suñu diini ji ak suñu ndaw ñi ak suñu lislaam ji te defal jàmm ci réew mi ci umma islamique bi yëpp ak suñu bokki julli ñëpp ak mboolem ñiñ bokkal ñi yàlla naan innamal mu'minuuna ixwatun maanaam mboolem way niki way gëm ñëpp ay mbokk lañu ñu ñaan ci réew mi jàmm ak nawet bu barkeel li yàqu lépp yàlla na ko yàlla suñu borom defal te yàlla sàmmal suñu diini ak suñu ngëm-ngëm ak suñu pas-pas ci Seydina Muhammad Rasulullah mi nga xam te ne nii borom bisub tey bii lu mu daj rek moo taxoon muy Cheikh Ahmadou Bamba xaadimu rasul ba mu am xaadimu rasul muy raama rasulullahi min ilahi kaw ni xadimu wa abdallahi dalla ni yàlla ala muhammadin waxaadani muhammadin li samadi li ci des nag maa ngi koy gàttal foofu te di la sant di ñaan sa site bii di Baol TV yal na ko yàlla barkeel la lool te def ci réew mi jàmm ak nawet bu barkeel ñi wàññi ko ci yoon wi yëpp ci accident yi yal na leen yàlla xare àjjana bu yàggul rek am nañ ci accident boo xam ñu ngi fii ci hôpital bi mooy ñooñu dëkk Njaareem dañuy sama mbokki goro loolu nag dépp rek ñu jàppe ko ay natt yàlla rek ak dogalu suñ borom kuréel yaa ngi ci kaw ak taalibe yi boo demee da nga waxtaan ak ñëpp yal na yàlla defal jàmm ak xéwal ak barke ak ñu màggal ne sant ak berne ñuy gis fi tamit ay berne yu am solo gis na baas yaa ngi fi ci ñuy waaj xeet yu mel noonu yëpp lan nga ñu mën a wax ci berne ak màggal. waa bernde ak màggal mooy màggal ajjuma ji paase sëñ Jóob ci loolu la doon wax ñun ñi dëkk Touba ñun tey danoo war a may gan ñi ñu jaamu fi yàlla dundal fi seenu ruu ñun nag li ñu war mooy gan ñi mucc ci yooyu mucc ci tàngoor wi am jàmm nekk fu yaatu seen xel dal bu déwénee ñu mën a ñëw nga wàcc sa jëmm sa daraja sa lépp jox ko gani sëñ Touba ñun loolu lañu sëñ bi sant ndax kii kat ba muy dem ca Gabon daj na ay mbóot ak ay matt ak ay jiit ak lu ne kon nag lu nu jëralul lu nu suñu bakkan jërul ci moom dañ ko amul wala yàlla bindiwuñu ko wala lenn berne daal mooy na gan ñi nekk fu fiix nañ yaatu nañ ubbiku buñ doon root fanweeri yoon ak juróomit ñun nañ dëkkee di leen defal mboolem liñ bëgg yàlla nag wax dëgg yàlla baax na ba ñun ñii dëkk Jannatu ñun moom ñu ngi sant yàlla ci wàllu indonation bi gis nga jumaa ji pénc mi niñ ko sëkkee at mu jot noonu laay def woo naa Baye Fall yi ñu defaral le ma koñ bi ñu sëkk pénc mi gis nga moytu tamit maanaam yoon yéeg yëpp ñu koy defar ba mu rafet moytu paxi mbedd yéeg maanaam sotti ndox mi ci kaw yoon yi di xaw a seene gan ñi maanaam yu taq yëpp maanaam di taqal gan ñi ak seen oto yi ñu koy moytu di bañ a lor gan yi ci loolu ñun nag yàlla dogal na ren fii ñu dëkk maag yow foraasu Serigne Cheikh Salih bi sax ren defal nañ ko satadoo ba alhamdulilahi rabbil alamin defal nañ ko satadoo ba looloo tax sax ren waxtu yëpp ñi ngi am ndox xanaa nag nga xam ne màggal gi su jagee ci kàttanug yàlla maanaam ñun ñi dëkk Touba ñun ñoo war a sant yàlla sant le yàlla sëñ bi ci bernde yi loolu waraloon da nga ko won taalibe yi ak mbokki jullit ñi ci at yi ñu jëm lu mel ni déwén nga xam ne màggal gi talaata lay doon le 12 août muy 2025 2026 di samedi le 1er août
bu ko defee muy 2024 25 26 kon 2027 di la weesulee ci la ñuy door a tàggoog nawet bi ci kàttanu yàlla kon nag ñaari at yi ñu jëm yëpp ñu koy gën a waajalaat nii waaye luñ gën a jëm comme ren yàlla def na ci ak xéwal ak sëñ bi déwén du nu ci wax set bi fukki fan yi rek lay tombeel maanaam ak ñaar yàlla mën naa dogal taw bi day door wala bu boobaa ci kàttanu yàlla it du demee ne comme nii ren demee ni waaye ñaari at rek la ñuy toogaat mu daal di génn nawet bépp incha allah rabbi nga wax naa ne taalibe yi ni ñuy programme màggal ci nawet màggatuk nawet ndax ñun baas bi ñu baas dañ koo tegal li ñuy wax estrade nga xam ne fa la ñu yendu doon wàcce kaamin jàng xasaayit julli fa tisbaar wàcc fa ñetti kaamin nga wan taali waa Tuubaa ñi ni ñu war a baase mooy baasub nawet dañ koy teg ci ab estrade nga xam ne bu ngeen toogee yàlla bett leen faa xewalug suñ borom gi muy ndox mi fi ngeen toog du ngeen fi jóg loolu it ci stratégie ni ñuy waajale màggal gi ci la bokk nga wanaale ko mbokki taalibe yi ak lépp lu jëm ci liggéey nuñ gën a mën a yembale la liggéey sëñ Tuubaa bi rek di ci ñaanal suñu maam Cheikh Massamba Mbacke radiyallahu anhu ak Serigne Cheikh Massamba Mbacke sëñ Modou Fati Xari ak ñi ma lim ñi di aji njóoba ak soxna maam Fati ak mboolem ñu fi lim yëpp ak mboolem ku dib jullit ak accident yëpp yàlla suñu borom tabaaraka wa taala xar leen àjjana te taas ñu ci barke ca defal ñu sax daari mi te yàlla barkeel nawet bi te ñaan suñ mbokki safoor yi ak suñ mbokki sareer yi ñu am yërmande ca xam ne ñun lañ gane si nit bu la ganesee da ngay am ci moom yërmande di ko wan am ci moom ak laabir ak yërmande ba buñ adressé Touba murid ya nga xam ne jag nañ yàlla ak sëñ bi mën na caa boole ñu rafetal jikko yi xatal yaatal xol yi yaatal lépp ngir gan ñi ndax keroog sëñ Jóob mi ngi wax ne ñun li ñu sant moo ñu fexe ba gan ñi bég bu gan ñi bégee rasulullahi dana bég xaadim rasul dana bég yàlla suñ borom tabaraka wa taala dana bég te loolu dana dugg ci suñ biiru faju aaju ñun umma islamique bi yëpp allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim jërëjëf jërëjëf mbokk yi di kaddu yooyu moo bàyyeekoo ci Serigne Abdou Lahad Mbacké muy kaddu yu am solo yoo xam ne tomb yi fasante ko yoo xam ne ñëpp mën nañ cee jariñoo muy murit bi dëkk Touba di waajal màggal gi ak gan gi nga xam ne ñoo ñëw di màggal ñoom ñëpp képp koo xam ne teewlu nga kaddu yi rek da nga ci jëlee loo xamante ni njariñ lu lay jariñ lay doon kon ñu koy ñaanal mu yàgg fi loolu Mbacké moom i téwér ñu yàgg ànd ak moom bis bu tedd bii ak mboolem bis yi ñuy ànd ak moom ñu yàgg ko ànd ak moom ay at yu bare te lépp di ànd ak njariñ kon wéy leen ànd ak ñu incha allah dinañ dugg ci kër gi waxtaan ak mbokki taalibe yi waxtaan ak gan yi nga xam ne ñoom ñoo ñëw ci bis bi wan leen tamit lépp loo xam ne xew na ci kaw ci stratégie yi ñu teg ngir bu dee taw fa ngeen toog du ngeen fa jóge yooyu yëpp incha allah wéy leen ànd ak ñun dinañ ci ànd ak yéen